En fait démb lañ commencé woon marche bi bi lan la woon tout le monde le sait bon on a tué bon notre frère étudiant qui s'appelle Fallou Sène motif bi lenn la woon rek mooy da doon exprimer pour boursam réclamer boursam ñu ray ko par balle te lii franchement bon dañoo bëgg a utiliser benn moyen boo xam ne franchement lii dina dañ parce que bii mooy 4e étudiant bu ñuy rey sur des choses comme ça franchement tey dafa war a jeex démb commencé nañ marche bi tey bii mooy 2e jour franchement bon kenn bëggul violence mais dëkk bi malheureusement loo bëgg a régler tu le fais par la violence franchement. ñaaw trop quoi vraiment ndax amoon na ci 2014 ci côté Bassirou Faye ñu koy ñaawlu ñu toogaat ci même pas 4 ans amoon ñu mat ñu ay UGB am fa gaañu war loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu quoi état bi war na xam ñun ay étudiants la ñun ñuy avenir pays bi kon dañoo ñëw pour éducation c'est que pour dañoo ñëw pour jàng ëllëg ñu jiite réew mi mais fekkee dañoo ñëw di kaas suñuy droit ñu ñuy am dañuy dóor ba gaañ si am ay mort loolu na koy ñaawlu quoi vraiment Marito moo war naa xool bu baax a baax ci côté boobu quoi loolu ñu ngi koy ñaawlu vraiment. ñun moom instant yi dañoo ñëw xam solidariser wu ak suñuy compatriotes étudiants parce que ñun instant yi dañoo gis ni Sénégal jàppee wuñ étudiant dara quoi bu dee ñun ñooy relever bu dee ñun ñoo war a développer Sénégal bu dee boo jàngee ba pare sa sort mooy ñu rey la comme une mouche indésirable ñun ñëpp naan bàyyi quoi man je pense que joxuñu suñu cër quoi joxuñu suñu cër pour un gars qui quitte le village ñëw fii 36 000 bourses 36 000 francs kese la yaakaar pour mën a dund waxuma la sax pour vivre mais vivre pour survivre parce que 36 000 francs ñëpp xam nañu mënul dara nga xañ ko loolu mu dem di réclamer loo xam ne droit am la tuam ñu boom ko fa boom fii Faye boomaat fi Sène même pas 4 ans cela montre tout simplement que ñun nous sommes indésirables comme des mouches que on ne considère pas que ñun daa mel ni léegi nekk mbër moo gën nga nekk étudiant quoi. waaw ñun moom gis ngeen tey lii moom jaaduwul naaj si moom ndax bi ñu reyee étudiant yàggul même pas 4 ans ñu reyaat keneen avec ça ñaan plan Sénégal émergent mais plan Sénégal émergent ñoom nañ ko définir ak ni mu amee du benn ndax instant bi boo gisee PSE ñaan plan Sénégal émergent plan Sénégal sans étudiant ndax tey yow booy bu ndaw à peine 26 ans nekk 2e année université léegi ñu rey ko si benn cause boo xam ne benn cause bu banal yow koo xam ne da doon ñëw pour récupérer bourse am 36 000 francs nga dóor ko balu kii foofu léegi avec ça ñaan étudiants yi dañ leen di woo kii appel au calme ndax sànq rek maa ngi déglu journal am benn ministre bu ne il y a mort d'homme c'est vrai mais on peut tout régler on appelle les étudiants au calme or que ce n'est pas normal.